bismillah kon ñu fàttali ne ba tey ñu ngi suñ jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo def ci jamono ba nekk rek ci waxtu yi incha allahu taala tey nag ñu ngi tàmbalee suñu jotaay ci wax gi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala di nettali ci yowmal qiyaam muy ëllëg taxawaay bis penc suñ borom subhanahu wa taala di ko melal di wax ne bis la boo xam ne buñ ci eggee bis bu doy waar la bis la boo xam ne lott ak tële dana fa feeñ lool ba kenn ku ne na jaaxle ba boppam rek lay tal ba kenn du fa tal kenn loolu lépp ci xew-xewi yowmal qiyaam ci la bokk moo tax suñ borom subhanahu wa taala di wax ne wattaqu yawman laa tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafaatun wala yuxazu minha adlun wala hum yunzarun wattaqu na ngeen moytandiku ngeen ragal yawman bis boo xam ne laa tajzi du mën a fegal du mën a musal nafsun bakkan an nafsin ci bakkan shay'an dara mooy bis la boo xam ne buñ ci eggee kenn du mënal moroomam foofee lenn wala yuqbalu deful nangu minha ci shafaatun am tinu mooy nit du fa mën a tin nit ñu daal di koy tin wala yuqasu deful jël minha ci foofee abdulun ak jotoo mooy kenn mënu faa jotoo boppam ci alal ba leen te wala hum déet ñoom yun soroona dee fi leen dimbali aayaa ngi nii nag boo xam ne ñu bari danañ koy firi waxe ko noo xam ne daanaka boo leen diggee day mel ne kon ramm daa amul te ramm lu sax la lu am la te képp ko ramm nit rek mënal nga ko dara képp ko ramm nit rek am nga loo ko mënal te ramm lu sax la kon jiima digg aaya bi loo am solo la suñ borom daf ciy jibloo séparé rek àdduna ak àllaaxira ci la wan ne fii ci àdduna dafa am ay doxalin yu fi am danga gis borom doole joo xam ne bu jaaree ci buntu rek mën naa yóbbaale mbooloo ci darajaam ba duñ leen wax dara nga xam ne di su ko téye kenn du téye kum àndal nit mën naa def la gën a garaaw mu daal di koy tinu ñu daal di koy bàyyi wala mu def la gën a garaaw daal di génne alal joxe ñu daal di koy bàyyi suñu borom day wane ne yi xew fii ci àddina xewul foofa moom laa yatakallamuun illa man alzina lahu rahman te bu demee bay waxit waxaala sawaban foofu suñu borom nee na wax rek kenn du ko fa def lu dul ci ndigalul yàlla te kuy wax dañ la wax loo rek ngay wax waaye jibluwuñ ci rek ne kenn du fa mënal kenn lenn dëgg la kenn mënulu fa kenn lenn lu dul ko soob yàlla loolu mooy wax ji lu dul ko soob yàlla am na ñoo xam ne nag soob na yàlla ba danañ fa mënal seeni moroom dara ndax danañu leen rëmm te ko rëmm mënal nga ko dara kon loolu daanaka mooy dëgg-dëggi maanaam bi maanaam nag am na ñoo xam ne danañ ko waxee noo xam ne daal boo leen diggee daanaka kon day mel ne rëmm amul waaye ñoo xam ne rek am nañu fa mënal seeni morom dara ndax ñoom ñoo am cër booba ci yàlla suñ borom subhanahu wa taala jàll di fàttali rek yahudi loo xam ne jaaroon na fi ci seeni maam mu ne wa is na nga fàttaliku na jéynaakum ba ñu leen musalee min aali firawna ci niti firawna ya yasumunakum doon nañ leen mosal su al asaabi mbugal mu ñaaw ndax luñ daan def yu sabbixoona dañ daan rendi abnaakum seen doom yu góor wa yastaxyoona daan bàyyi nisaakum seeni jigéen wa fi dalikum te nekk na ci loolu balaa u natt min rabbikum ba booboo ci seen boroom di natt boo xam ne azimun bu rëy la benn nettali mi ngi noonu ci nettali yi nga xam ne yàlla dana koy nettali yahudi muy lu xewoon ci kaw suuf ci seeni maam te lii mu leen di wax moom suñ boroom ñoom xam nañ ko bu baax ndax yahudi noonu ngi leen di gisee dañoo xam histoire mboolem xew-xew yi jàlluñ ci ginnaaw li leen ci ump bariwul daf leen a yitteel te dañ caa xam lu bari mooy ni nga xamee ne rek Firawna noonu la doon jaayee doole ci kaw nit yi yonent yàlla Muusaa yi jàppe leen comme ay jaam di leen liggéeyloo di leen sonal guddi ak bëccëg bi nga xamee dem na ba mu yàgg nag kahayin yi nga xam ne mooy njabarkat yi ànd ak Firawna daal di koy xibaar ne ko sa nguur gi dana daanu te ki koy daaneel fii lay juddoo te góor lay doon te bu juddoo moom mooy daaneel sa nguur gi loola ca la Firawna indi woon xalaatu wax ne kon ku fi judd te tey góor nañu ko rey
ku fi juddati tey góor rek nañu ko rey. bañ tàmbalee loolu def ko ba mu yàgg ñu gis ne kat loolu jëmul kër suñ ko dappatoo bu yàggee kon duutuñu am sax ku ñu bayal wala ku ñu liggéeyal ndax su yàggee jigéeni kase rek ñoom ñoo fi def. yaa di soppi mbir ya indiwaat beneen xalaat muy léegi kon nañu def at mii buñ ci reyee jëlal meneen at bu déwén saa ñu door a tàmbalewaat ak rey nga xam ne léegi at mii moom ku judd tey góor dañ koy rey bu at moomu jàllee nag moom léegi danañ bàyyi ku judd rek ñu bàyyi noonu bu at ma delsee nag ñu door a reyaat. waaye gis nga suñ borom subhanahu wa taala ragalut muy tandikuwut ndax bis bi nga xam ne at mi nga xam ne ci lañ rey nga xam ne ku judd tey góor dañ laa war rey at moomu ci la yonent yàlla Muusa judd. yonent yàlla Haaruna moom mooy judd ci at ma nga xam ne kenn du ca rey waaye Muusa yàlla làq ko ci atum rey gi la ko juddal. te itam li gën a yéeme mooy ci biir kër Firawna fa la ko yare ji moom mi wër ko ki koy rey moom lañ andil ki ko war rey mooy mu yar ko ci biir këram. dafa nekk xisa yoo xam ne boo ci duggee nii day yàgg lool te diggante bi ñu toll yëpp suñu borom daf fiy nekk ni mbirum yahudi buñ bëggee def histoire buñ toll taxaw ci rek mbir yi day diib moo tax dañ ci barkeelu nii rek xañ na am na yeneen tolluwaay yoo xam ne buñ ci egsee incha allah danañ ko gën a leeral. moo tax mu ne ko mbugal mu métti lañ leen daan def xam nga moos doom ji judd tey góor ñu rey ko metti woon na ci ñoom lool mu ne loolu nag fàttaliku leen ko. loolu day metti woon na te yàlla mooy ki leen ci génnee moo leen musal ci Firawna. indilaat beneen nettali ne ko wa is na nga fàttali ko faraqna bikum al bahra fa anjaynaakum wa agraqna ala Firawna wa antum tanzurun wax na dëgg. wa is fàttalikul faraqna ba ñu tàqalee bikum ci yéen al bahra géej gi mooy fàttaliku leen bi leen suñ borom xaralee géej gi ngeen jaar ci jàll fa anjaynaakum musal leen wa agraqna te mu labal ala Firawna niti Firawna ya wa antum te booba yéen tanzuroon yéen a ngi janloog ñoom maanaam da cee gën a ñi muy waxal ci jamono ji yonent bi dund ñoom ñoo jëfoon jëf ji waaye seeni maam la woon te ñoom xam nañ ko ndax booba Firawna moo sonal Moussa lool ba suñ borom subhanahu wa taala mujjoon jox Moussa ndigal ni ko na nga riñaan ci guddi gi génn ànd ak say nit nga dem te xam na ne te na ngeen bàyyi xel nag innakum muttabaun maanaam ñoom danañ leen topp duñ leen bàyyi waaye génn leen ngeen dem. biñ génnee dem nag ci la Firawna yëg xibaar boobu yëg ne Moussa génn ak nit ñi waa di woote ci armée bi ñu dajale juróom benn téeméer maanaam juróom benn junni ci ay sordaal yoo xam ne ñoo jóg ngir dem dabi leen ngir bëgg leen rey benn yoon ñu jeex ñooñu nag ñoo génnoon dem toppi Moussa ak ay nitam Moussa ak ñi mu àndal biñ demee ba géej gi baare leen mënatuñoo jàll te boo fekk na nit yi Firawna yi ñoom ñi ngi ñëw mooy li alquran falammaa tara al jamaani ñaari mbool yi daanaka ñi ngi gisante niti Moussa yi ñi ngi gis niti Firawna yi doonte egg seegun ci lañ am ci ñoom ñu jaaxle ba naan inna la mudrakoon ñun day danañu dab ndax ña nga ne di ñëw ñun day danañu dab jaaxle lool waaye yonent yàlla Moussa di yonent bi yàlla te gëm boroomam te wóolu ko xam ne suñ boroom dig na ko ndimbal te dana ko ko jox tax mu ne leen kallaa mukk bu leen ko waxati ndax inna ma'i rabbi te it sayahdini maanaam sama borom ànd naa ak man te dana ma gindi dana ma teg ci yoon bi nga xamee ne gën nañ leen a jege la ko suñ borom subhanahu wa taala wax yu ne ko sànnil sa yad wi ci géej gi wa waxaynaa ila Moussa an idrib bi asaaka al bahra fanfalaq fa kaana kullu firqin ka tawdil azim ci la sànne yad wi ci géej gi ma daal di xar di fi aw yoon ku yaatu inti yàlla Moussa daat koy suubu jaar ci ak mboolem ña àndoon ak moom dañ demee ba génn niti Firawna yi daal di egsi ñoom daal di gis ne kat géej gi def na yoon te comme ñee jaar nañ ci ba jàll rek ñoom jàpp na ne war nañ cee mën a jaar ñu daal ci jaar ñoom daal di suubu géej gi dañ demee ba nga xam ne ti yonent yàlla Moussa ñoom génn nañ ba noppi niti Firawna ñoom ñi ngi ci biir ndox mi diggante boobu nag la suñu borom bàyyiwaat géej gi ci aw meloom ñoom ñëpp ñu daal di lab muy lu doy waar di xew-xew boo xam ne fii la mës a xewee ci àdduna nga xam ne lu amoon la géej gi jékki-jékki daal di xar ci lu dul benn sabab bu ca doomu aadama def muy kawtéef gu mag ci kaw suuf loolu benn la ci benn yi jox nit ki lu koy gën a jox yàqin ci ne yàlla te
kenn du yàlla ku dul moom te it ku am la te ba tey mi ngi fi di jëf nga xam ne noonu la leen suñ borom musale ci géej ga suñ borom di leen ko fàttali nag naa leen fàttaliku leen ba leen suñ borom tàqaleeg ndox ma xaral leen géej gi ngeen jaar ci jàll mu labal niti firawna ya wa iz faraqna bikum al-bahra fa anjaynaakum wa aghraqna aala firawna wa antum tanzurun foofu it am na lu fi mat a bàyyi xel muy kàttanu yàlla ak jébriyaam maanaam nit ñi muy doxee ci coobare yàlla te du ko yëg nga xam ne fi neex yàlla ngay mën a dem li neex yàlla ngay mën a wax li neex yàlla ngay mën a jëf ndax boo xoolee firawna boo ko laajoon ci xalaatu boppam ci la xalaate ngir génn dem toppi leen waaye yàlla moom waxewut noonu dana ñun yàlla ñoo leen génnee ci seen étage yeen nekkoon ak sardin ak naataange ja mooy fa axrajnahum min jannatin wa uyunin wa kunuzin wa maqamin karim kon gis nga ci kàttanu yàlla lañ génne ba noppi nag mel na ci seen coobere la moo tax fi mu ne yàlla bu bëggee nga dem marché day def ci sa xel mi ak bëgg a dem marché su ko defee nga ne bëgg na maa dem marché daal di dem marché te fekk yàlla moo na moon nga dem marché waaw moo tax mbir yi daf leen nuru ne yow a ci kaw te fekk ci dëgg-dëgg rek bi xudratillahi la maanaam lépp ci kàttanu yàlla la ak coobareem moo tax gis kon yàlla moo leen génnee moo leen labal sun borom subhanahu wa taala càll ba tey rek di netti yahudi yi xew-xew yu bari yi fi jaar ci seen digganteeg Muusa nga xam ne ñoom ñii mu koy wax ñoom seen maam ñoo dundoon loolu mooy wa is waa'adnaa Muusa 40 laylatan summa taxastumul ajla min ba'dihi wa antum zaalimuun wa is waa'adnaa mooy fàttaliku leen ñun yàlla ba ñu daxalanteeg Muusa 40 laylatan ci ñeent fukki guddi yu mu waroon a wéet ci jaamu yàlla ak sàbbal yàlla suñ borom ci la ko digg woon ngir ba noppee mu jox ko tawraat boobu nga xam ne ci la doon àttiwu moo ko ay nitam waaye tiw rek suma ginnaaw ba ittaxastumul ajla ngeen jàpp yëkk wa di ko jaamu min baadihi ci ginnaaw Muusa wa antum te fekk yem zaalimoon way tooñ ngeen bi nga xamee ne yéen ci yàlla Muusa mi ngi dem itam ku ñuy wax Haaroon moom la leen bàyyee woon mooy mbokkam moom nga xam ne yàlla daf ko mujjoon boole ci mission mu di ko jàppale ñeent fukki guddi yooyu nag mu demoon di ko wéet ak boroom ginnaaw bi lañ ko wute di jaamu aw nag suñ boroom subhaanahu wa taala mi ngi koy nettali sax ci Laaraaf bim naan wa waa'adnaa Muusaa 30 laylatan wa atmamnaaha bi 'ashrin fa tamma miiqaatu rabbihi 40 layla dégg nga loolu nga xam ne kon sax maanaam lim bi fanweer rek la woon ginnaaw bi ne ko Muusa mottali tegaat ci yeneen fukk mu mat ñeent fukki fan booba ca la demoon di wéet ak boroomam bàyyi leen ak ku ñuy wax Haaroon ca la ko waxe woon ne ko wax na ko foofu wa qaala Muusa li axiihi Haaroon bum naan ko uxlufnii fii qawmi wa aslih wala tattabix sabila al mufsidin nag ma wuuti ci nit ñi te ngeen rafetal bu baax rek te bañ a topp yoonu ñi nga xam ne ñoom dañuy yàq ci kaw suuf góorgóorlu leen bu baax daal di dem baleen fa ginnaaw ba la fa xew daal di fay xew dana ko leeralaat léegi ci ayaat yi ñu jëm ci suñ kanam moo tax damay bàyyi rek kon bañ egg foofu suñ borom ne teewul nag suma ginnaaw ba afaw naa jéggal nañoo ankum ci yéen min ba'di daalika ci ginnaaw loolu la'allakum ndax xañ ne yéen tashkuruna ngeen sant yàlla jéggal ga nag moom xaw naa metti ca ñoom jéggal ga xaw naa metti ca ñoom ndax seddut mu ne suma afaw naa ankum min ba'di dalik la'allakum tashkurun yéen yàlla ñu jéggal leen ci ginnaaw booba ndax xañ na ngeen sant seen borom suñ borom subhanahu wa taala ba tey mu jàll rek di nettaliwaat yi nga xam ne amoon na ci seen diggante ak Muusa te ñoom ñi ko alxuraan di nettali muy yoo xam ne ñoom seeni maam ñoom ñoo ko dundoon muy wa is aataynaa Muusa alkitaab wal furqaana la'allakum tahtadun wax na dëgg wa is aataynaa fàttaliku leen ba ñu joxee ñun yàlla Muusa alkitaaba téere ba wal furqaana ak furqaan la'allakum ndax xañ na yéen tahtaduna ngeen gindiko Muusa min jóge ci wéet googu mu doon wéetal suñu borom ci mi xam boobu
ci la ko suñ borom joxe tawraat mu bindal ko ci ay alwaax ay alliwo furqaan nag bu ko waxee lim ci jiblu rek mooy téerab tawraat boobu dafa indi woon seen tërali ni jaamu waaye dafa indaale woon tam tashriix mooy nit ñi doxale seeni mbir ay àtte leen lu ci nekk ak na ko suñ borom diglee nañ ca war a doxee loolu mooy furqaan mooy luy tàqale ak dëgg ak i fen mooy luy tàqale dëgg ak neen kon bu ne furqaan tekkiwul ne day beneen téere waaye ba tey mooy tawraat rek mooy la nga xam ne tawraat ci boppam daf koo làmboo moo tax mu ne muusal kitaaba wal furqaan laalakum tahtadun téere ba rek day boo xam ne bi leen ko suñ boroom joxe ci njëlbeen gi dañoo joxe woon gànt lànk ne duñ ko jéem a xam lànk rek ne duñ ko jéem a xam waxuma la ak di ko jëfe suñ boroom subhanahu wa taala xabal leen ci nag xabal gu metti goo xam ne ci lañ mujj door a nangoo jël téere ba moom lay wax ci Laaraaf naan wa is nataqna al jabala fawqahum ka annahu zullatun wa zannu annahu waaqi'un bihim ñoo leen ak léegi xusoo ma aataynakum bi quwwa wa dukuru ma fihi laalakum tattaqun dañ lànkee daal bëgg a joxe ngànt daal bëgg a fipp suñ boroom yëkkati wenn doj woo xam ne daf koo yëkkati ba mu tiim leen lool ba ñoom ñëpp rek ñu daal di tiit jaaxle lool jàpp ne doj moom dana daanu ci seen kaw Moussa ne leen nag bu ngeen yeboo rek daal di nangu jël lii leen yàlla andil te jéem koo xam te jéem koo jëfe mooy xusoo ma aataynakum bi quwwa wa dukuru ma fihi laalakum tattaqun ci lañ door a nangoo jéem a digg ay waxam jéem a nangoo jéem di topp ci ay atteem nga xam ne Moussa moom waxuma ña nga xam ne dañ ko weddi woon daka jekk moom ñàkk ko gëm aslan waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ne gëm nañ ko sax ñoom seen bopp rek ñoom ñoo bari coono ñoom ñi wax ne nangul nañ ko ba ànd ak moom sax ñoom ñoo ko sonal lool ñaare mu wax leen ñu def daal day jafe lool mu bàyyi leen ñu bàyyi itam day jafe te lu ñu jaaxle rek sonal ko ci waxal sa borom bi nangam waxal sa borom bi nangam te bay leen yàlla ne ngeen def nangam nag ñu bëgg a joxe ngànt waaye foofu moom ba leen daju tiimee ñoom ñëpp dañu daal di tiit mu bir leen ne lii muy wax buñ ko defut kat doj yi dana wàcc ci seen kaw suñu borom ne fàttalikul ba ñu yëkkatee dajoo fawqahum mu tiim leen ñoom ñëpp ka annahu zullatun moom mel ne parisol boo xam ne da leen a tiim ngir keral leen te fekk doj yu jógul ngir keral leen wa zannu annahu waaqi'un bihim mooy njort lu leen wóor ci ne doj wi kat dana daanu ci seen kaw buñ jëfewul lii leen yàlla sant mooy leen ne xusoo ma aataynakum bi quwwa wa dukuru ma fihi laalakum tattaqun loola la suñ borom di fàttali di ko junj moo tax mu ñëw ci foofu naan wa iz aataynaa muusa alkitaaba wal furqaan laalakum tahtadun ñoom ñëpp nag ñu door a nangoo góorgóorlu nag jéem a jàpp ca téere ba waaye teewul ñu bari ay jafe-jafe lool rek te fekk Moussa moom joxu leen ko ci coobare boppam suñ borom moo ko jox téere bi digal ko mu andil leen ko wax na ko foofu ba tey ci anfal wala sax ci laaraaf mooy bi mu naan ko yaa Moussa inni stafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami kon nag fa xus ma aataytuka wa kun min ash-shakirin ne ko katabna lahu fi l alwaaxi min kulli cheyin mawizatan wa tafsila li kulli cheyin nag ne ko kon nag fa qussaha bi quwa wa amur qawmaka yaquzu bi ahsaniha sa urikum daar alfasiqin looloo tax waaye tiwul ñu jàppoon ci téere bi ginnaaw ba dem nañ ba yàgg ñenn ñi it wanewaat ginnaaw te loolu lépp dana ko leerlaat ci kanam incha allah bu ñu dellusiwaatee rek gën cee def ay leeral bu baax a baax